amul woon droit amul woon benn raison di comporter woon ak yow il a vraiment tort te man loolu dinaa ko wax ba mu xam ni wax naa ko. non wax naa la ko léegi bàyyi la yaay la. waaye famille bu jàppoo àjjanay biti la famille dafa sacré te incha allah dinañ ànd ñu dem ba ca Aïda ñu waxtaanee ko en famille te sàcc bi nga sàcc ma jàpp la dama bëgg man yow yàlla soo génnee fii su ko keneen yëgee yow yaa ko wax. dossier bu ne traité naa ko je ne dirais pas que j'ai tout vu mais j'ai beaucoup vu lu bari mais tey xale bu tuuti mën a jom. kii da nga fàttali man mii may sa bar bi. Amina baal ma xëy na bu ñu jàppantewul woon heure bi du la fekk ci mbedd mi ba lii di la dal. kon man am naa ci part de responsabilité.